ko ñaanul sax mu mere la muy yàlla yàlla ñu nangul détail defal la ko détail bu ngan ci détail yow ñu ngandee ci barke sëñ Ablaye nu ngi nuyu sunu sëriñ sunu xarit sunu lépp muy Seydina Laay taawu sëriñ Ablaye di jël lépp teg ko ci loxo mu delloo ko boppam Baye Ablaye ak rakkam doom yi jarbaat yi ak saxaaba ya ak baax ya ak talaamiis yi ñëpp lu ci waay tudd rek jël nañ nuyoo bépp teg ko ci loxo Seydina yàlla na la ko yàlla jotoon nu ngi ziyaar Yaraax ak magi Yaraax di jël li nga xam ni ku ko jox sa moroom wàcc ak moom mu yéene jàmm wa assalaamu aleykum te di fàttaliku sunu samedi bu neex bii ñu weesu ay de mag daal sa waay beneen baax raak gaa yi laaj nañ ko bu baax a baax lu ngi nuyoo te di seedeel Seydina ne ko jaam yàlla bii toog muy maire bii toog di Babacar Mbengue dimanche bi mujj ci koor fii laa ko bàyyi sax dem muy réunion groupement central te de fii lañ ko bàyyi dem seetlu naa itam ne lu fi xew moom mu ngi fi taxawaay boobu nga am nag yàlla li tax nga koy def yàlla na ko fay li nga am it li nga am yàlla na nga am leneen lu ca tegul ëpp loolu ci barke borom bés bii tabarakallahu bëgg nañu ne monsieur le maire bëgg nañu sëy naa nii dinañuy wax ne ku leen yëg leen ku leen romb leen koy dem rek fa tabarakallah waaye daal macha allah di la seedeel itam ni may mun a doy sa jigéen ñoo yendu fanaan toog benn baraak ba yëf ya tas foo ñu ko fekkee itam santal ñu ko ci sa barke maam gaa ñi li may ubbee fan yi lan la dafa ala daw na de ndax bu ñu jëlee tànn saanu Yaraax duppee ko maamu bu ñu jëlee tànn saanu Yaraax tudde ko maamu mat na xanaa nga gis si naa jaxati toog nii ànd ak Omar laaj ñu toog ci wetu maam Seydi ñu ngi leen di dokkeel bu baax yaa daa ko dem tey bu rëy ñëpp sew dafa yow dayale nga góor ba mu teel la ngay
daagu gënte bu rëy mu ko sew na fee daale ka buur ba ba mu taam teel na ngay raw yàlla ak jiital
li may articulé sama waxtaan day jëm ci pexe yi fexe ba noonu duñu bokk ci ñiy dunde dese dunde dese saxul yóbbante itam baaxul waxal ma jottali ma ñu jottali ñu andi lu baaxul maam Seydi mi ñu toog ci yaraax bi di fàttali ko ak ñëw dafa am wax bu mu mos a wax mag ñi def ne leen waaw keroog Baye Malick Diop ci boppam la doon waxal ak ña mu àndal Baye Malick Diop ci boppam wax ma wax ci mu ne ko Malick su ngeen demee ba jamono nit jóge fële ñëw bëgg a yàq Cambérène lu ngeen di def Baye Malick nekk bàyyi mu ne ko laaj mu ne ko ba boobaa suñu bakkan du ko fekki mu ne ko ndokk ndax bu ngeen ñàkkee fay ba nit jóge ci àll ba yàq seen dëkk bu paree moom day dee fu mu jóge te yéen moom dootoo leen am fu ngeen dem wax boobu maam Seydi da ci tudd Cambérène waaye ñépp la wax gis nga nit lool doon na te muy yiw àddina da ko wër nga jot ci soo ko téyewul ba keneen jël nga ñàkk la te nag am na lu ci yëfi gaay yàlla yi dono taxul nga am ko ndono am na lu dul may ci ëttu yàlla day am loo xam ne ci ëttu yàlla taxaw pas-pas loxo bu set wér moo ko fay joxe léegi gaay yi nan la ñuy def ba doon acteur yu li ñu dénk dañ koy taxal li ñu bàyyi ñu wottu ko te li ñu dénk ak li ñu bàyyi doxok moom ba ca ëttub yàlla ko bàyyi lay taxaw Seydou ko ñoo nag man ak Mame Babacar ñoom ñu jébbal leen seen yëpp te dara du ci manqué loolu laa am yéene tey ci ñu waxtaan yéene ci bi ñëw dafa dem tudd na Momadou dellu si waat tudd Mahdi yeneen ci boobu weex na dellu si waat ñuul dëkk na si Makka ak Medina waaye dëkk na Yoff dëkk Cambérène ak feneen maam Seydi alayhi salaam ñu koy xaar fu ne mu bàyyi fu ne ñëw wéttali bàyyam wéttali seefam wéttali léppam yàlla def bii fi yëngoo ñetti at lu jiitu borom woote bi di dem mu am lu xew mu gàddaay fan la jëm ngaa dem ngaa xam ne moom Seydi man la tudde gàddaay man la tudde voyage nocturne man la tudde ascension hijratu la israa la mi'raaju la hijratu la israa la mi'raaju la looy wër ci yoonu gàddaay looy wër ci yoonu misra ak israa looy wër ci mi'raaju bu la yàlla dimbalee ngay def jóge fi dem ngaa xam dellu ci am ko kon day mel ni comme bu fekkee ne boo defee demee ngaa xam am ko bu nga dajee tey Yaraax gii te waxtu wi ngoon gii am na ñooy yaakaar ne yooyu yëpp mu ngi fii tey su ngeen toog naa ñu wax ni ci barke Sëñ Ibrahima bi fi waay ñaan da koy am ci barke Baye waa gars yi maam Seydi ñëw wax naa leen daaw ne dootuma sonnati fi mu jaar ndax yi xam nañu ko nettali nañ leen ko ba defal leen ci ay documentaire mu ngi fi ku ko bëggee rek dem ca wala boo saxoon nga dem ci say naa ñëw dem waaye maa ngi yor micro di laaj ñu fi toog jaamu yàlla di gën a rëy ci jaamu yàlla yi ban la maa ngi leen di déglu ban la xam nga ba jaamu yàlla moo gën a rëy ci jaamu yàlla yi
mooy suuf si lu yàlla dégg ñu dundal ko lii ñëpp a defe ne du dara gis na suuf si ñun fexe ba mu dund bu ñu nee dundal suuf boo yeewul nit ki nga nekk fi ni nga war a nekk liggéey jaamu yàlla fonk nit ñi fonk sàmm sa environnement ittewoo say fi dëkk ainsi de suite gis nga taxawaayu nit bu matee taxawaay boobu moom la ñu tudde dundal suuf boobu mooy jaamu yàlla di gën a mat ci jaamu yàlla yi moo tax bi maam Seydi ñëwee dafa fees xol yi fees xel yi fees ruux yi ci mbëgg ak dal ci màgg ak dal ba ñu dee nit bi bu ñu demee ba jamono metti Isaa ñëw ña gëmul diine xañ jullit ña lekk ak naan lañ la ñuy dunde ak lan la ñuy naane mu ne si kan ak wéttali koo waxtu ko Isaa maam Seydi moo taxoon mu am sañ-sañ ñu ñëw tàmbale ne ko tubaab yi nee nañu ku laa ci am loo dund dañ lay jox këyit muy ay bon te jamonoy carte de consommation ñu ne ko nag yow comme que kilifa nga dañu la cee bëgg a génne utal la magasin boo xam ne loo bëgg ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan dañ koy fekk ci biir defal la ci leen maam Seydi ne leen tomb naa ko jox leen la ci carte de consommation yi may jël fekk ñëpp di jëlee bu ñëpp amee ma am su ma amee ñëpp am bu ñëpp amee ma am bu ma amee ñu am su ma ñàkkee ma ñàkk suñu ñàkkee ñoom nit ma nit ma ñàkk waaye ma am ba toog ñoom ñu am ba toog wala ma am di toog woo daal di nekk ñu doon ñëwoon mu ne xanaa xamu ne may mburum yàlla ci kaw suuf man Seydi Issa may mburum yàlla ci kaw suuf man Seydi mag ñi nee nañu boo masaan xiif gis ko rek soo masaan gis mag gis ko saw mar dañe mu ne mooy si tàmbali dem jàkka ja mag ñi ne la mu ne lii doon xanaa duma nit boo di masaan yow nga xam nga ne boo doon nit kese duñu la dara jege moo tax moom bi mu ñëwee maye Seydina laay dina wax dinañ wax ni nañu gën a itte woon ñi teeg Seydina Issa ñi teeg ndax la ci des seet kuñ ko yan doo dem ba mu ñëwee dafa tarkiis ci am solo jaamu yàlla kennal ko waaye kennal yàlla boobu ak jaamu bi man la ma gis ci sëriñ te këyitu sama sëriñ sëriñ du sëriñ si man wax na c'est heure mooy ngoon gaa ngay dox sama sëriñ ngay yow déel waaye la ngeen xool moom tam nag li ma gis ci këyitam ba ma koy góor joxal ni ci biir loolu ndax nga ne jaamu yàlla di gën a kawe taw si ne yàlla di gën a kawe loo ci jublu mu ne ma la sama bàyyi doon def muy dundal ak man a fu ñuy jaar sa jabraay ne ci lii may bëgg a wax bàyyi laay ne na ñu bàyyi xel diine man aka diine yëpp mu ne ma oo ak diinul xabiir gis nga nit dina kër ci diine te du dem fe ndax fa mu yaakaar ne foofu la du foofu al ilmul xabiir nit dina sonn te xam-xam te du sonn ndax la mu xam tudd al intaaj al xawiir production waaye du tudd loo amit bokk ak say mbokk waaye ci tudd jëflante bu dugg muy juróomi yëf bàyyi laay ne lii
xam naa fekke naa bokk ci ñu mën a seede ne sama bay sonnoon na ci juróomi wax yi diine ju sell xam-xam bu sell liggéey bu sell bokk ak kat njaboot la nga yor ci bu sell relation humaine yu sell maam Seydi alayhi salaam sonn ci environnement bu ñu nee sonn ci environnement nii leen di sonn dafa fexoon ba li ñu wër environnement bi gën a jege ak du sori ñu wax xam nga ki daan wax ko environnement bay topp ko sàkk ci kër yi sàkk bi fi mu ko teg su asamaan seetee boo ko dandee mu génn ci mbedd bi da ngay fekk maam si di tegaat ci xeer te kanam dellu wax maanaam ne la dellool fa nga jëlee sàkk bi fa nga dellool andi ko fii delloo nga fa mu newoon te ci xeer la la koy joxe samba lay baax na laay barke sëñ laay dafa guddi toogal laay ci barke daal toogal laay yow li nga yéene yàlla xam na ki nga gën yàlla koy sax toogal mu toog bàyyi gal waaw aw sax soo ko dugalee ci mbedd mi sëy naa ni saa delloo looloo ko ci biir xeer la fay teg boo ko fa delloowul bu xëyee ëllëg koo waxee la nen lu tax nga génne kër gi jigéen ñi dañ daan ay lool lay ëtt di lay ëtt lay sa buntu kër kii lay buntu ñu daje si diggante bokk na ci al-tahaara al-hissiya wal ma'nawiyya da ngay gis koo xam ne day sangu fukki yoon ci bés fukki yoon dina ko sangu tuuroo parfum ya gën a xëy mais am lu mu fàtte day fàtte ne moom ruuxam xolom setul al jamaal jamaal zaahiri jamaal baatini des ne buy dem ñaar fukki junni nga sol ko te sa ruux soxla loo xam ne jarul sax ñaar fukk 100 000 francs yu yomb la 100 francs télé soo lu rafet sa biir tilim te sa biir li mu soxla defewul xam nga lu mu soxla nangu li ci nit ñi rek la soxla la ilaha illallah immédiat ak environnement ma ca des maam Seex bokk na ca la mu gënoon bañ mbedd mu am salte dama ànd ak samay xarit booba vacances lay def booba gaa yi ñëw nag yooyu sachet yi bi gaa yi defaree seeni sachet ba pare xam nga booba gaa yi bu ñu tuxee ba pare dañuy dégg tàngalu màtt pour xeet yi dootu ñëw trop parfois ñu ñëw su ko ci sëñ Ablaye ñu yëngu mu ree génn góor bu critique ku fa nekkoon daal di la waaye xam nga daal baax ngeen waaye tuuti ñu rek la def sa papa nga hey ay jàmm mu waxaat ko sa papa dafa waaw mu nekk xeer yi moom si bi loolu sàmm yow mu doon bañ ci mbedd yi moo nekk yéen jël la mu gënoon bëgg muy mbedd yu set ngeen jël xeer ya mu bañ gën a bañ tekkal moo ne ko xale yi si sex tabaay yi jaar mu nekk heure bu ngeen yaakaar ni Seydina Issa dina duma ku sex tabaa mu nekk xam leen ne yéen ñi ci sotti xeer yi leen allahu akbar yaa ngi toog aywa bu ko defee bàyyi lay nee na maam Seydi ku fonkoon bërëb yi ñuy jaamoo yàlla la boo ko defee nag dañuy jox al masjidu xurmata jàpp nañ ko gën a fonk di ko cër te mooy ku def gymnastique rek ci jàkk yi maa ko wax buñ demee ba jàkk ji wutuwul ak gymnastique nañ ko bàyyi nag dem ca gymnastique ba ndax gymnastique yi
am na ay spécialistes yu tëddee te kii may gis ci jàkka ji moom 3 minutes ndax te xamute na maa ko wax. bu demee ba jàkka ji mu jar na de sujuudin waru ko xiyaam mu durus nañ dafa bàyyi te dem fexe ba mu doon suñu yare jubbanti ruux yi moom jàkk ci biir jàkk ji fexe ba kenn ci jàkk ji bu génnee ci mbedd mi xam nan lay nekk ci jàkk ji pour nag ñu xam ñu nekk ci jàkk lii lay am dañuy yar ca daara yar ca école yi bu ma nee école yi nag école française de bokk na ca yamay wax comme école arabe ni mu bokkee ci may wax ndax bokk na ci kawaayu maam sëy di jamono ji nga xam bari na ñu tuddi ñu te yàlla ñuy bañ école lu tubaab maam sëy di moom tabaxu na école lu tubaab te dëkk ba pare bàyyi xale yeeg jigéen ñi dafa jàpp bi yàlla itam ci saaxalu sëriñ si man bàyyi jën sam su ma tabaxee kër def si juróomi saal saal bu nekk di def par exemple 100 personnes waa saal yooyu bu fekkee du yàq ci kër sëriñ saal yooyu la lay dem saal bu dul gañe du jóg ndax léegi nga diw wax bi diw nee na ku ne la jóg ñu ne la toogal man a yooyee saal nañ ko xalaat man ak keneen da teew bàyyi daay nee na Seydina Isa ku fonkoon wér la daan na wax mag ñi di leen dem ci tubaab yi di faj te ñëpp xam nañ ne Seydina Isa ku ma sax kat loxo ba wér waaye daan na mag ñu ne leen tubaab yi am na lu leen yàlla may de waaye am na yoo xam ne bu xewetee nag dem leen ci ñoom defal daan na wax ni nañu moytu li nga xam ne ku ko jël sa xel dem nañu moytu sax moytu toog moytu saxar su bari mais tamit am na beneen feebar boo xam ne xawul sore gi mooy pour at ba mu jeex nit koo xam ne at boobu daanaka lu ci nelaw guddi baaxul as-sahar xool sa woy bi ma introduire yaa daal jërëjëf bu dee ba ñëpp sew na fi yow ñaari version yaa daal bu jëm pay bu rëy nga ñëpp xam na sa woy waaye man bii laa tànn ndax sa ñëpp lay moo ko corrigé woon yaa daal bu jëm pay bu rëy nga ñëpp sew na fi yow maanaam foog nga yéen bi nga jógee jëm fu nga jëm ci sa borom di waxtaan pour dellu si mu ne keroog mag moo fa romb rek xale roowalaay dee ale gàtt buur ba mu tàmpel la ngay roowalaay yàlla fal yaa ngi jiital sa daara moo jaral de sangub soo naan nga sëy di nga may mati bu leen laam laam i jël maa woote diine sangub soo naan nga sëy di nga may mati bu leen laam laam i jël maa woote diine
maam si ku fonkoon yàlla yàlla nii man ak ñoom mu ne ma nii yàlla jigéen ñi yàlla jigéen ñi waxoon nga aw yàq di leen doon waaye ñu ngi soxla ci àdduna ak àllaaxira ñu fexe ba ñu xam te bàyyi lay def seen bopp ba ñu dem suñu intérêt bopp teg leen ko ba pare tudd ci diine jàpp yéen xale yi dimbali ci tuur yi waaye itam gars yi troisième âge bi mag ñi ñu bàyyi leen fi ndax seen ay sax ak boobu tey jii mu di dox seen Ablaye ñuy këram jëtu réew yi lañ ko tudde woon ñi seeni borom kër demoon fa la leen daan dajale pour man leen a assister bu ko defee bàyyi lay leen ba muy seetlu moom at bu diine bi gën a yemboo gën a yelloo ak jamono nga xam ne foofu fekk diine ñu nangu ko xam li problème jamono jii dafa am lenn ci aw jullit mbuba bu ñu solol ke diine ji du mbuba diine moo tax ku ñu ko jox nga delloo ko ñoom it ku leen delloo diine ji ñu bëgg ko delloo ci force moo tax yàq génn fital génn boobu génn xaru génn xare génn ma bokk ci ñuy wax ne ñii wax ne l'islam mosul tas ci jaas yonent bi lu ñuy xeex liberté d'expression moo taxoon mu xeex ku gëmul bàyyi ki gëm mu gëm waaye ki ñëw war a wax ne yàlla nee na yonent bi nee na bu ko kenn xañ mu wax lii la xeexee waaye xeexul pour kenn gëm ne moom mooy xeexul xam bu ko defee sëñ Abdoulaye ne dañuy bàyyi xel ne dañ see war a jóge jële loolu ñuy tudde soxal muy violence ma ne ko bàyyi Abdoulaye naan la ñuy xeexe al unf mu ne dégloo ci ba ma ñëw ma ne ko waxal bàyyi ko mu ne ma xam ku am xam-xam du soxal culture bu am culture du soxla am na fi de chaque fexe ba développement bu daj am may wax ni communauté boo xam ni dem nañu ba problématique di judd ci nit am na oto bu la leen doon may doon oto nga ne fu mu ko jëlee la ñu seetaat ci bopp baaxul moo tax nañu fexe jóg jëm kanam aktar fii waxale na fuuf mais yéen kurus suba ngoon guddi bi te ku leen wax baaxul de baaxul waaw dépense moom doo ko am yamatuñu ci mais léegi xale moo ci gis bu koy desee sa muy ji da ngay def na day deelee yow danaa ko jéggi man yaakaar naa ne wax nañ ñun ay initiés dañuy ñaan ci wér am na lu ci bokkul de. bu ngeen xoolee diine ji bàyyi laa yéen mu andi joxe ko terewul a liggéey kenn terewul daal kenn weer bi téyewul kenn tasaar bi téyewul kenn waa léegi li ngay téye weer
dem leen kanam Imaamul Ghazali wax na ci Ihya Ulumuddin nee na bokk na ci wax bu xale bu waree jàng ne jàng moo tax ma ne la liggéey ba àdduna bi tàkk rafet mooy nga tàkk jaamu yàlla yi maa ngi ñëw la ndax tey fii wax leen ko foofu mais gars yi feex leen bu tàngaay yi ñëwee bu ngeen amee jot dem leen géej feex bu waxtu julli ko tey julli leen bu leen complexe ci julli tefes gaa yi da ngeen di dox barke bu ma mooy ay problème su si ngeen di génnee wax bu fekkee du dara du sax du xotaal du waxaat kalaal bii nii la mais gaa yi tam ko am ñaar fukki dërëm mooy dépense fukki dërëm boo amee fukki dërëm bu njëkk waaye fukki dërëm bi ci des na ko jox gaa yi ci des waat nañuy seetloo li ñu am ci lu baax ixtiraamul xuquuq nañu respecté droit yi nga xam ne nit ñi am nañu muraatul xurriyaat te ci sàmm les libertés waaye nag sëñ Ablaye nee na maam Seydi nee na nañu raxas suñu xol ci lii may bëgg a wax ak tasaawu diisu dina raxas xol ak tasaawu seeti sa côté dina raxas xol taxaawu bëgg gi day raxas xol bëgg jalaal day raxas xol bëgg fi day raxas xol day raxas wala boog xam nga ci sekal waaye ci sekal koor rek loolu koor rek loolu waaye dafa am gel bi def fa mu ne du dem ci benn sëriñ ñaan dafa ñaan dew nga ci bàyyi ji dew nga ci séeréer ñaar loo nga indaa ngi dine sa Cheikh Mbacke sa xaw ma fu ma ne ko nooy def mu ne ma koor gi dinaa def mu ne ma koor gi rajo bi laay yoon si kenn seet ngoor bu ñu tase ma ne ko am mu ne ma ñaanal ma kay booy ne réussir waaye kanam ñu xale réussir mais macha allah ma kay jógee ci bokkeen fee waaye nga nekk sax ku nekk comprendre morom ak sax copain boo fi am ba say doom dina jóg baax ak Saalum nañu jàmmalante mais nag ay tabaarul maxaarij lu waay xam te ñu des amuñu ko fexeel ñu xam tabaarul xayraat nañu bokk yu baax waaye ak tawaasi bi wa tawaasi bi sax nañuy waxante dëgg tey dégg muñ buñ fi jógee rek sëñ Ablaye dina maam Seydi daan na leen wax ne nañu fonk réew lu jëm ci islamisme al islam moo mi wax ci leen ko ñun suñu réew dañ ko fonk leen réew fonk leen institution xew wu xew amati muy xëccoo leen na ngeen war a xëccoo bu ngeen paree ànd ak leen dégg nga li ma wax waaye waaye Ibrahima dina maam Seydi Ousmane bu ko defee Baye Ablaye nee na maam Seydi alayhi salaatu wa salaam école bu boppam bu mag ba dafa am nu mu fa doon jàngalee si kat gaa yi ndax ñun lii ñuy def rek mooy si kat xoolal Allahu la ilaha illallah la ilaha illallah
Baye Issa Papa Gueye Mamadou Laye ndeysaan suñu moniteur yi Muhammadu Rasulullah boobu ñun lay wax ne xool leen buñ ko xoolee moo ne ni loxo ba dañu nii Muhammadu Rasulullah mooy xool leen boo ko defee boobu ñun ku yor roy ba ci ñun da nga koy xool boo rek jigéen oustaz def day waxoon daane na nii bu nee nii mooy Allah bu ko defee bi ñëwee Allahu la ilaha illa Seydina Isa alayhi salaam façon si kàr lii laa woon ci moom juróom Seydina Isa nee na ruux dafa war si kàr ruux day si kàr xol day si kàr xel day si kàr bu ruux si kàree xool si kàr xel si kàr nee na Seydina Isa nee na sax si kàrul am di door a wéri ndax bu jooyoo amee am lu day mu ne bi fi gën a am solo muy juróomeelu si kàr bi mooy tudd yàlla ci sa jëf xam nga lan mooy tudd yàlla ci sa jëf ki ne ci bureau bi bu toogee ci bureau toog ci bureau responsabilité yi wër du yàq mu ndax moom xam ne dama ko kenn gisul yàlla na ko bind dama koy gis gis nga bit bii nga yor wallahi bit bii nga yor bii mu ngay wax ci yàlla loo xam ne boo ko déggoon yow daf bit bi ci boppam dafay zikar moo tax al imam Tantawi ne tey li yàlla nëbb ci sikar bi ci univers su ko wuññi woon ba nit ñi dégg ko mun a kon ci kaw suuf ay def rek ay bu ko defee nañu fonk juróomi sikar yi Baye Ablaye nee na maam Seydi dundal suuf wan ñëpp ne dundal suuf jaamu yàlla bi gën a kawe
bokk na mu doon taxoon na mu doon mu meloon nii nee na am si soo demee ci kër ga boo ko nattee ci nattuwaayu borom kër dafa mat sëkk nga natt ko ci nattuwaayu waajur dafa mat sëkk nga natt ko ci nattuwaayu frère dafa mat sëkk nga natt ko ci nattuwaayu wasiir muy dara dafa mat sëkk nga natt ko ci nattuwaayu xalifa dafa mat sëkk nga natt ko ci nattuwaayu compagnon dafa mat sëkk nga natt ko ci nattuwaayu buur dafa mat sëkk nga natt ko ci nattuwaayu président dafa mat sëkk nga natt ko ci nattuwaayu yàlla dafa mat sëkk nga natt ko ci nattuwaayu doom mu mat sëkk. mooy day sëñ Abdoulaye wax ni bokk na ci maam si di gënoon bëgg ci alquran saar yi may bëgg a jàng muy suuratul Xaari'a Alaaji Papa Ndoy maa ngi lay seet alxaari'atu bismillahi rahmaani rahim alxaari'atu mal xaari'a wa maa adraaka mal xaari'a yawma yakuunu nnaasu kal faraashil mabsuus وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. bàyyi lay ne la maam si biir ko doon saar bi ma ne ko lu tax mu ne ma xoolal saar bi bu baax yàlla nee na yéen ci alxaari'a mooy liir bini bini tuy tuy dal dal dën dën ku ni dën wa maa adraaka mal xaari'a alxaari'a mal xaari'a wa maa adraaka mal xaari'a gis nga li gën a am solo mooy fa amma man saxulat mawaaziinuhu ku liggéey ci àddina bi dundal suuf si def lu baax ba say balance gis gan nee na kooku foofu kooku fii aysatin raadiya ci dund bu neexee nekk àdduna moom it lay nekk àllaaxira bul tëb àddina bi waaye wa amma man xaffat mawaaziinuhu ku ne yàq ba sa balance dara nekk ci mu ne fa ummuhu haawiya wa maa adraaka maa hiya naarun haamiya bu ko defee gars yi tusaabu la talxiisa taxliisi tam jumla
li nga xam ne moom laa doon wax ak yéen leen laa leen bëggoon wax mooy Seydina Issa li jaral yàlla mu bàyyi génn àdduna di weex mu andiwaat ko mu ñuul ak ni distance bi sore li ko jaral moom yàlla mu jëli Seydina Issa foofu nekkoon andiwaat ko mu weex mu laat coono bi mu am diggante ngaa xam wàccaatay ñuy fàtte bu tàkku sànnam liggéeyee tax liggéey boobu buñ ko yàlla dem jàkk ak ñun li ñu tudd ay ibaadaat lépp lu nit di def ci àdduna muy lu yiw di ko jariñ àddinaam ak àllaaxiram ak nu mu ko mën a def tax muy lu baax di ko jariñ nit ñaar la ko war jaamu yàlla te nag nit bu bokkee ci ab communauté day taxaw communauté boobu na muy taxawoo ay doomam ak i soxnaam waaye bokk ci communauté nekk ci réew day yàgg si loo yor dañ la kaa jox loo yor dañ la kaa amal booy wax sax dañuy dott la say wax suñu day na ñëw bu yàggee nag doom gàcc yëngu leen ni maam si jéego ba muy dem ngaa xam naawul de étape ay fekk maraaxil yu gudd la mu sonne ko lool ñibbisi jot mu ñibbisi ba muy ñibbisi ànd naa bàyyi laas doon nag ñeneen ñëw waaye sunu bàyyi du baax ba suñu maam du baax ja góor gi ànd yu war la ka ne toogal ma foofu te ngaa xam mbay yi ma fi bàyyi mbay na ko toppatoo ñu commercialisé ko nga andil ma xaalis bi gaa ngi l'islam égal développement waaye ku xem bam dañ ne ngal dañuy déglu woote nga am xel te am teggi di toog ak ñetti te bul déglu gaañee rek nga bay dox di puukati lu dul diine duy teggi dañoo mel ni ñuy sisi xanaa bu ma neexee nag ma jël sama numéro bi jox ko sama xarit bi ci kaw mu tëj waxtaan def leen nii